salaamaaleykum sama gars yi ni ngeen def ñu ngi leen siyaare ñëwaat nañ seen jàngatu bés bi tey bii nag dañ ko def ci ginnaaw élection yi élection ba ci suba si maanaam yëf yi ni mu demee muy doon loo xam ne ni ñu bëree bëri bettu leen am na loo xam ne nag xëy na bettu na leen waaye gis nga ku ne gis na ne opposition bi ni ñu doon doxalee mënut a indi lu bari ndax xas ak saag ak wax ju bon waaw wurta mën a nekk programme ndax boo demee bay laaj kàddu askan wi dafay jaadu nga am programme boo xam ne da nga koy teg seen loxo ba pare di def bon communication une bonne communication nag dafa bokk ci ni ngay waxee ak nit ñi dafay tax ñu déglu la maanaam wax joo xam ne dafay ànd ak yar ak teggin te du am benn arrogance maanaam réewande bu ñu seetloo nag opposition bi ñoom niñ doon doxale day wane ne ñoom amuñu programme waaye seen programme mooy topp ci caravane Pastef bi bu ñu waxee ba pare ñu déglu lañ wax lépp bu ñu jigee daal di taxaw daal ne Ousmane Sonko li mu wax fii du dëgg day nangam waan dal ci kaw ba seen xol sedd moom nag bi mu politique dafa teg programme boo xam ne nii maanaam jàpp ma ne sax wax na lépp sax ci 21 jours yi nga xam ne moom lañ def ci campagne bi. ndax programme horizon 2050 wala boog vision 2050 dañoo créé Sénégal maanaam lu mat 8 pôles yoo xam ne nii maanaam 8 pôles industriels yoo xam ne nii bu yàlla dogalee ñu tasaare ko ci dëkk bi ci réew mi bu yëpp amee développement comme ni ñu ko bëggee maanaam amul benn jeune boo xam ne da nga nekk ci réew mi di tumuranke ci loo war a liggéey moom sax doon na ko wax ci biir campagne bi naan yéen daal nangu leen a liggéey rek bu ngeen ko nangoo moom da ngeen gis lu ngeen def bu ngeen xeeb dara nag te loolu mooy dëgg ndax àdduna moom xëyul xëy sotti képp koo fi gis rek mu nekk au sommet yi amoon na ay temps yoo xam ne lam nekkoon ko gisoon sax mënoon ko xeeb waaye moom dem ba àgg au sommet yi ñàkk xeeb li mu yoroon moo ko yóbbu foofu mu nekk kon nag wax jooju bu ko dee wax ñun ñëpp ñoo ci d'accord ak moom. mu mel ne nag élection yi résultat yi mi ngi tàmbalee génn ñu ngi gis loo xam ne nii day war a ne majorité écrasante bi ñu doon wax moom dañ koy am forcément dañ koy am loolu nag am na ñoo xam ne du leen bett ndax buñ gisee liggéey bu am solo bi nga xam ne leader Pastef bi doon na ko def sur le terrain yaakaar naa mooy seul leader boo xam ne wër na Sénégal gépp 45 département yi bu dee bàyyi na ci tamit xam naa benn la doon wala ñaar ci li ma yëg bu dee bàyyi na ci benn bu ko defee nag njariñ moom da nga koy am kéemtulaay li nga sonne ndax moom dañ ko xool rek ci biir campagne da ngay dem ba yëg fatiguement boo xam ne am na ko moom ci boppam fatiguement sonn lool waaye teewut day nekk di continuer liggéey bi nga xam ne kii yu bare day dem def meeting def podium toog wax lu bari lu nit ñi mën a dégg loo xam ne bu ñu ko déggee xam ne kii li muy wax programme la boo xam ne njariñul réew mi lay doon ëllëg lii nag li tax mu gën a réussir mooy état d'esprit bi nga xam ne sénégalais fii ne nii toll nañ fi loolu moo tax mu am waaye malheureusement bu fekkoon ne heureusement ba mu fi dajee ab génération boo xam ne nii dañoo seen niveau dafa élevé ba nga xam ne ñoom danañ xam li muy wax ak fi mu jëmee dëkk bi waaye nag bu fekkoon dafa daje ak ñoo xam ne moom maanaam comportement yu mel ne ñenn ñi nekk ci opposition bi nga xam ne sax li ñuy def ñoo ko tey waaye dañ koy wax ni ngir weddiloo ko nit ñi bu dee jamono ñu mel noonu kese ci dëkk moom mën na fee jaar ba jàll te xëy na njëriñ loo xam ne am na ko mën na ko indi Sénégal duñ ko gis waaye nag ñi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu teel leen ñu sàmmal leen ñu ak mboolem peuple Sénégal bi leen di jàppale ñu ànd réussir ndax suñu noonu dëgg fi ne nii nekkuñu ci dëkk bi maanaam ci bitim réew lañ nekk waaye nag ñoom dañuy collaborer ak noonu yi nga xam ne ñoo nekk ci biir comme ni ñuy amee ci révolution boo gis ci pays africains yi maanaam toujours noonu lay demee day am ay benn groupe yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne ils n'ont pas des patriotes nekkuñu ay patriotes waaye dañuy nekk ñoo xam ne ay détracteurs la ñu doon dañuy nekk rek lu fi ñuy def ñu yàq ko bu ko defee ennemis yi nga xam ne dañoo nekk ci extérieur bu ñuy am ay pexe yu ñuy lal yoo xam ne baaxut ci régime bi fi nekk dañ koy jaare ci seen noon yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala musal ñu ñoo ñëpp ba ñu jël réew mi yóbbu ko fu gën a kawe fi ñu ko doon séntoo ndax nekkul ne yàlla dafa faral nit ku weex wala nangam waaye képp koo xam ne ni sonn nga kémtulaay la nga sonne ak jubadi sa réew jubal ko mën nga àgg fi ñuy gis réew yëpp
tey jii ci wàllu développement mën nañ fa àgg maanaam yàlla nekkul ne dafa am ñu mu ko jox am ñu mu ko jagleel am ñu mu ko jagleel loolu amut li am rek mooy fulla ak fayda njiit yi nga xam ne ñooy réew ma ñoom ñooy am détermination ànd ak peuple bi pour mën a dem foofu nga xam ne fa la yeneen réew nekk pour mën a am benn développement bi ñu nekkee ci biir campagne bi nag am na ay ñu doon prédire di war a ne maanaam Pastef day ñàkk élection yi nga xam ne ñoom bañ koy wax xawma luñ gëmoon la xawma gëmuñu koon waaye li ñu waxoon lépp yàlla dogal na amut mën nañ ca déglu ñenn ci ñi nga xam ne dañoo prédire ne maanaam am na sax ku doon wax ne ku ci mel ne Barthélémy Dias lim ay kilifa yu bari seen coalition bi naan ñooñu ñëpp kenn mënu leen gañe biir Dakar moom moo ci gën a fes am na ñeneen ñu ko def ay journaliste ku ci mel ne Doudou Coulibaly ak seen plateau boobu banc public la xawma ñu public xawma lan nangam seen plateau boobu nga xam ne dañuy xas gouvernement bi rek lañ fa nekkee ñoom tamit am na ñu ko ci doon ak ñeneen ñu bari ñi nga xam ne ay opposition lañ am na ku ñuy wax Cheikh Yérim Seck dem na ba naan bu Pastef gañe Sénégalais day lekk am ñax man nag loolu damaa xamul ban ñax ban façon wax la mën naa am salade lay wax salade la jaawale ak ñax mi salade moom danañ ko ne di ko lekk waaye am ñax mu fas di lekk wala nag wala xar moom Sénégalais bu xiif ba di ko lekk moom loolu dafa mus am sax ci histoire moo tax loolu moom maa defee ne waxi ku xolam jeex tàkk rek la koo xam ne dégg nga ba wax jeexal amatoo loo wax nga yéene Sénégalais yi te loolu mu wax noonu fi ne bu sañoon mu am bu ko defee mu ne li ma leen wax lii lépp waxoon naa leen ko moo tax am na genre discours yoo xam ne nii ñi koy tenir ay noonu dëkk bi lañ dañ leen war a arrêter immédiatement ndax sépp loo xam ne wax nañ ko dañu bëgg mu am te duñu wax lu baax duñu wax lu amal nit ñi njëriñ. biir Dakar gagné Amadou Ba gagné Macky Sall gagné Serigne Moustapha Sy gagné Abdoulaye Wade gagné Barthélémy Dias mënul nekk. su amee nag. mënul nekk su amee nag dafa mënul nekk. mais ci politique la ñu nekk. da nga ma wax léegi xam nga dama la ne. compétition électorale. parce que tey ñi xam dara yëpp xam nañ ne sondage yi bon les sondages ne sont que des sondages. même s'il y a une forte probabilité boo xamante ni mën nañ ko vérifier wax na ne dañuy perte élection yi. lii lépp rek da ngay daal di gis ne ñoom bañ demee ba gis ne dañoo ñàkk pexe amatuñ yaakaar ci fi lañ tàmbalee wër ci plateau yi bëgg a décourager nit ñi xam nga am na loo xam ne nii boo ko waxee am na ko xam ni maanaam bu gëmee ne maanaam Pastef bu ñu demee ci élection yi Pastef mën naa bañ a gañe mën naa tayal pour bañ a voté ji dañu mujj yàgg nag yooyu lañ doon def ñu bari lañ nag dama cee teg Pape Djibril Fall mii rek ak Barthélémy Dias waaye am na ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ko doon wax yaakaar naa suivre ngeen ko ci yenn réseaux sociaux yi ni nga xam ne noonu lañ doon waxee di wane ne maanaam élection yi moom sondage bi nga xam ne génn na maanaam day wane ne Pastef dafay ñàkk élection yi waaye loolu lépp ak ñi nga xam ne xool lañ li terrain bi di wane parce que politique à chaque fois terrain bi li muy wane am na ci loo xam ne nii toujours da nga xam ne lii dëgg la parce que Pastef li ko wóotale ak yeneen parti yi da ngay gis ne maanaam nit ñi ko fa nekk ñu ko topp ñëpp toppewuñ ko intérêt yeneen mobilisation boo fi mën a gis nag mën naa am borom yëkkati na xaalis joxe ko wala mu yëkkati ay tiset wala ay cap maye ko wala nangam am lu mu joxe daal loo xam ne xëy na nit ki da ciy jàpp pour mu nekk intérêt mu doog ko def bu dee Pastef nag contraire bi sax moo fa am maanaam boo fa ñëwee boo fa bokkee maanaam ji gi jël sa xaalis dugal ko ci moo gën a yomb sax ngay xaar ñu lay jox dara parce que loolu dañoo dem ba mu nekk ADN ci parti Pastef amul kenn koo xam ne fii nii da nga fa jublu wala nga bokk fi di yaakaar loo xam ne dañ la ko faa jox wala dara lu mën a doon wala poste même poste sax daanaka ñu ko fa am ñëpp dañuy dem ba dañuy toog bu ñu koy am dafa leen di bett amul kenn ku ko ci yaakaar moo tax nag loolu mooy gëm-gëm ci mbir mu mën a doon ci àdduna waaye mbir moom boo ko def di ci séntu ay yeneen ak yeneen rek loo xam ne intérêt la day waral maanaam doo ko defee ak conviction te ñi nga xam ne dañoo yor xaalisu réew mi daan ko pasare di ko jox ay nit pour ñu votel leen bu ñu mësaan dem ba àgg ci pouvoir bi loolu lépp dañ ko daan fayu maanaam ci gàttal dañ daan sàcc loo xam ne nii lu ëpp loo xam ne joxewoon nañ ko def ko seeni compte moo tax fi ne nii daanaka boo gisee coow li bari nag fi ne nii loolu dafa dakk fi ne loolu amatul fi ne nii moom daanaka boo gisee ñi nga xam ne dañ daan dund ci système bi ci façon boo xam ne dafa yomb trop dañ daan toog ba pare duñ def dara xaalis di leen dikkal de gauche à droite rëbëri yooyu nag bu demee ba tëj moo waral coow li fi ne nii daanaka boo xoolee leen ci société civile bi sax boo gisee maanaam seen rôle dafa xaw a am fayit ndax bu fekkee ne ku nekk pouvoir bi dañoo gis ne dañoo laal dara lu tuut da ngay gis ñu tàmbalee yëkk seen kàddu di wax mais keroog bi ñu leen agressé à Saint-Louis man ba léegi dégguma kenn ci ñoom koo xam ne wax na catégoriquement ne Barthélémy Dias moo tooñ waaye dañuy nekk naan politiciens yi nañ way jàmm buñu taal réew mi yooyu maanaam bu ñu gisee koo xam ne moo tooñ te mënuñu ko wax dañuy raafale ñëpp bu dee nag ku mel ne Ousmane Sonko wax na dara sax lu ñu jàpp ne lii dafa dérangeant ñu tàmbalee génn ñoom ñëpp naan en tant que premier ministre warut a wax lii warut a wax lay loolu dafa garaaw